amateur yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex ayca mbokk yi jërë ngeen jëf Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye loolu nag àdduna yëpp xàmmee nañ ko waaye amaat nañu mbégte bu baax amaat nañu contentement bu baax a baax mbokk yi seetaan seen Lutte TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wooy leen ngeen di abonné mbokk yi seetaan M3 Vision ñu ngi leen di jaajëfal bu baax foofu la gars yi mbokk yi nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy parcelle kër ñoom Petit Lo moo bëri nag démb journée bu rëy combat bu deewaar njàmbur production moo ko tëggoon waaye seen combat nag bi mu taxawee ak léegi coow la ba mu jeexee coow li daa gën a yëkkati ko ndax mbokk yi dañu jóge fi nga xam ne léegi moom mooy caaro yi waaye xale yi ak mag ñeeg ak Brise de Mer 2 ñoom ñëpp ñaxtu nañu nee na Petit Lo dafa daanu te benn combat nag ñaari jël la mënu ci am loolu nag waa caare gi ñoom ñoo ko wax waaye mbokk yi nag mbokk yi seen Lutte TV ñu bàyyi ñun ki nga xam ne moom mooy Petit Lo ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàcc waay bu baax a baax amiin Badou Mbaye maa ngi lay fay a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ma sant yàlla jublu si Yonent bi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax xam nga di nuyu waa parcelle 1 bu 26 xam nga di nuyu waa Tëngéej waa Thiawlène xam nga di nuyu waa Yoff waa Lac Rose xam nga di nuyu ñëpp combat bu yàgg sa diggante ak Brise de Mer 2 gannaaw ba mu taxawee mu am blessure ñu jàppaat date bi mais coow li ci nekk ak préparation bu yàgg bi nan la ko Petit Lo dundee. waaw lamb baaxoon na coow quoi te ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan yàlla di bëri lamb mu am coow te mais sant yàlla rek lamb ji yàggoon na xam nga préparation yi métti woon na mais sant yàlla may nañu ndam. mais am combat mu yàggee nii nga préparé ko daanaka at xaw ma ñaari at yaakaar naa sa carrière yaa ngi koy soog am. mën na at kay avancé mën na at maa ngi koy soog am. mais sant yàlla ndax déjà combat bi mu taxawee rek date bi dafa sori woon ba mu bëri ci diggante bi date bi sori xam nga après ñëw ba ci date bi après adversaire bi blessé bu combat bi c'est 3 jours yàlla def mu faju bu wér xam nga jàppaat date mu nekkoon le 1er février yàlla def ñu bëri mu duma ko daan ko loolu dinaa ci ñëw waaye Petit Lo sa combat ak Brise de Mer dafa taxaw ma gis ci communication quoi mu mel ni ku xaw a xeeb Brise Petit Lo mel ni dafa Petit Lo deful dara ci làmb dama ko taal loxo man maa ko may te dinaa ko wan ni du ma moromam ci làmb parce que fi Petit Lo egg si làmb gars yi dañu ko pousse ba mu yegg si foofu communication boobu mu doon def yow noo ko doon dundee quoi. maanaam waaw loolu moom communication waxam la woon quoi amaana dafa doon wax pour gars yi bàyyi xel làmb ji wala mais mayu ma loxo quoi mayu ma loxo ndax moom bokkul woon ci adversaire yoo xam ne dama bëggoon bëri ak ñoom dañ ma ko proposé après gars yi taxé leen. ñu fay lu ñu taxé après mooy loolu quoi gars yi taxawal combat bi mais bokkul woon ci adversaire yi nga xamante ne dama doon tànn adversaire ma ne bëgg naa bëreeg diw ak diw bokkul woon ci cible moom mais gars yi dañ ma ko proposé après gars yi waxtaan sama ñoom papa ñu taxé leen après ñoom ñu fay li leen taxé après mu taxaw mayu ma loxo de dama kaa fekk si yoon bi te waxoon naa ko nee naa ko alir bu may daw su ma la fekkee du ma la fël sax ndànk te dafa waxoon tamit bu ñu demee ci géew bi dina ma wan que ni daf ma may loxo quoi dina ma wan que ni gars yi dañ may buux mais man bañ demee ci géej bi wan naa ko ni man kenn buuxu ma man maay demal sama bopp damay dem te damay ñëw waaw. da ngeen bokk mbapat yéen ñaar nee na nga toogee premier tour. waaw loolu yàgg na loolu 2019 la boobu benn combat arène laa amoon boobu benn combat arène kese laa amoon boobu temps yii laay doog di commencé di génn di bëri ay mbapat yi quoi comprendre nga waaw ñu dem ñu bokk mbapat ma bëri ñu daan ma après moom mu continuer dem final maye. waaw. Petit Lo yaakaar naa bii moo nekkoon sa premier grand combat. mais nag loolu du dara ci làmb ndax moom moo ma njëkk a bëre moom
bu ko xoolee foofu ay ñoo bokk ñoo mbapatandoo mag moom mënuñoo mbapatandoo man loolu boobu temps yii laay doog a commencé di génn di mbapat. moo la mag ci làmb. moom mag ci làmb kay mais moom nanguwul loolu. mu nekk sa premier grand combat ma gis démb parcelle ñëpp topp Petit Lo Modou Lo ñëw waa parcelle yëpp ñëw ak Modou Lo nekk sa ginnaaw Petit Lo nga am combat est-ce que loolu dafa du indi benn pression bi quoi. non loolu kay au contraire daf may yokk jom waaw te aussi waa parcelle gars yi dafa am ay combat yu leen yëkkati quoi waaye man loolu lañ ma wax. nee nañ bu mu fi nekkee di jël yenn booy nii buñ fi sax nekk mooy loolu di sonal seen bopp moo tax léegi dama doon bëre tey sax mënoon naa bëre tey xëy suba jël avance mais léegi loolu jeex na quoi gars yi dañuy toog xool adversaire bu baax yaa ñu doog a jëlaat avance. loolu dinaa ci ñëw mooy sa premier grand combat arbitre bi sifflé nga ëttal adversaire bi wala yow lañ bëgg en personne nga expliqué ñu Petit Lo li nga bëre foo ko teg ak li nga bëre lu tax nga bëre noonu. mais ci logique rek laa ko teg logique ci entraînement quoi li ma liggéey li ma bëre man leen lañ ma sandoon quoi mooy kenn du la wax bul dem kenn du la wax bul attaqué quoi mais ànd ci ak dal quoi nga teey waaw attaqué même booy attaqué ànd ci ak dal nga teey waaw ndax man su ma bëri kenn du ma xaar lool moom maa ngi ko dégg mu ne dañ ko téye quoi moom nee na dañ ko téye waaye man mun naa ne sax man lañ gën a téye sax ko moom waaye yenn gars yi waaw ndax man gars yu bari bu ñu nee rek ma naan mbër ndànk te teewul ba arbitre suulee dama ko fa fekk dox si kawam dóor ko jàpp ko li Petit Lo def dem ba kenn sant man non gars yi tey lañ ma sant tey lañ ma sant tey nee nañ ma teeyal dégg mu naan dañ ko téye moom xoola moom waroon na sax ruus toog di wax yenn wax yi quoi te moom ak signature bi lu mu wax lépp bu pare mu toogaat mu ne moom mën quoi moom moo toog seetlu naa benn interview am sànq moom moo toog nee na moom moomu mën Brise de Mer quoi nee na moom daa ko bëree nee na doole bi mu yaakaaroon ci man gisu ko. waaw nee na parce que combat nag nee na làmb nag du am ñaari jël la. nee na doole bi mu yaakaaroon ci man gisu ko li ma dégg laa lay expliqué xam nga li nga wax ne loolu seetaan waaw nee na làmb du am ñaari jël li mu wax quoi nee na moom mën xam nga nee na bu taxawoon dëggal boppam xeex ak man daf may wàccee xoolal wax yi muy wax yow bàyyi ba làmb di jeex ñu bëre ba pare heure xeexul heure bëriwul bu bàyyi ba làmb di jeex naan ay su ma xeexoon ak moom est-ce que bàyyi ba làmb di jeex bu ñu bëre ba pare mu naan su ma xeexoon ak moom dama koy wàccee mu ne aussi moom a dàq bëri te wane ko ci géew bi dem wane ko man li mu ko waxoon ci signature ba ba ñëwee ci géew bi dama ko wane dama ko dem ba risulee nga taxaw nga dëggal sa bopp ndax dinaa ñëw ndox du bàyyi yoonam te xeex naa ak moom bëri naa ak moom damaa ñëw xeex ak moom mu song ma jël sama tànk te attanul tànk bi mu jéem munu ci dara mu bàyyi man ma bëri moom daan ko jël wu rëy ci bëri laa ko daan waaye dama wane du moom daal la Brise de Mer. léegi coow li nga xam ne moom moo si judd nag comme ni ñu koy waxee làmb avant et après yëpp coow caare laa jógee léegi waaye coow lu bari laa fa bàyyi mooy Petit Lo dafa teg fes loolu nag waa caare ñoo ko wax Brise de Mer da wax ne li ko yoon may dina ko def mooy dina def recours. saa yi moom day yàq xaalisam rek mais ñoom ñuy wax noonu bu ñu toogee ñoom kese ñu toog ñu jël seen temps ñu seeraan combat bi wax seen diggante ñoom ak seen conscience tranquille quoi dinañ xam ne dañuy soulager Brise de Mer rek ñoom dañuy xam nañ ne ñoom dañ koy soulager pour soulager ko nii rek ñoom xam nañ ne foofu jël mënu fa am. ay nee na CNG bi sant loo de. waaw ndax seen diggante ak Baye Mandione Modou Lo nee na fii la amoon te gis nañ la fa xew. CNG làmb la fi nekkal comprendre nga CNG dëgg rek lay àtte quoi. waaw selon man li ma gis quoi dëgg rek lay àtte lépp luñ fi def rek lu jaar yoon lay doon quoi lu fi am tamit ñoom dañoo déggoo ma ñoom ñi koy wax ay kii daan naa nii ñoom seen conscience bu ñu toogee nii toog ñoom wéet kese seetaan seen téléphone dinañ neexul ba neexul mais Brise daanu na quoi oui non wallaahi foofu jël mënu fa am mais comme dañuy dugal recours yoon may na leen loolu nañ dem dugal seen recours. mais bu recours bi génnee mën nga ci xaar lépp ba mu saf Petit Lo moo ñàkk. non mais loolu mënul nekk moom mënul nekk saa waay ndax man mooy loolu ku ne seetaan na làmb ji ku nekk seetaan na làmb ji saa waay loolu dafa mën a nekk tey xam nga fes bi ñëw gisoo ko. non fes bi amul laa gis tey jël bu amee ci làmb bu fekkee leerul di nga gis ci biir stade bi ñu doon caméra ñëpp ku ci nekk dina ne genre dinañ wax quoi dinañ wax. mais ku ci nekk bi nga seetaanaatee da ngay xam ne fi dara amul mais gars yi bu jël amee bañ bëre ba pare bu dara amee buñ seetaanaatee làmb ji
ci biir làmb ji lañ koy waxee ci biir làmb ji ci plateau yi lépp dinañ ne arbitre di jum nañ wala làmb ji tax na suuf waaw. mais loolu dégg ko ci làmb ji. non loolu amul ci làmb ji saa waay gars yi comme action bi tëf dinañ ne am na lu xew mais biñu demaatee ci géew bi ba gars yi xoolaat dañ ne foofu dara xew mu bëriwaat saa waay yow Brise Mer si boppam moom moo la gën a xam ne moom daaru na moom maa ngi ñëw di ko yëkkati mu ne ma bàyyi naa bëre mu ne ko non bul bàyyi bëre làmb gi suñu këram ñun ñëpp li làmb la woon rek bu jeexee jeex na mënoon na ma daan comme man ni ma ko daanee moom xam na ne daaru na mais gars yi ñoo koy soulager quoi mais grave baal ma ne loolu diggante Thiaroye ak Parcelles ci làmb léegi mu ngi bëgg a bëri coow mais diggante boobu mënul yomb te ñoom nañ bàyyi benn affaire am sorry nañ bàyyi buñ kiiyee rek daw